بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت. دي جوفي دختي جانغتنو دي جوفي جون نون ادن باي دواو ان شاء الله تعالى مبوكي mu melni kamil yiñ fi doon jang matna li dess moy jang khatmu bi ñaan insha allah ci ndigalu kilifa gi nenañu rot sina ci eutt bi sunu wayjur di sunu kilifa di cher nu muntaka tal ñong koy dalal ci kërëm ci njabootam comme ñëw na nak mom lañu téndil woon té ñëw na téw na légui ndigal li ci mom la dess dañ ko fé wootu woon rek comme dañ ko wootu woon téndil ko té yexina insha allah ndigal la ngi ci loxom sunu mak di sunu wolere cierno souleyman demit rot sina ci jotaay bi neena ñu jox kilifa gi ci ndigalam ñu ñaan waaw neena delo nako cier mohammed al amin sall neena sunu mag bi fi tew di cierno souleyman dem di sunu kilifa neena sunu mag la ñun ñep ci walu mbokk ni ñu cierno abdul jabote non la ko cierno abdul jabote mom nijaay lay wax cierno abdul sal momit ciofel dox sunu digeunte ak mom mu soppu ñu lol ñun tamit ñu soppu ko njabot gi yep ñemel na len bopam njabot gi ñeme nañ ko neena kon nak mu jangal ñu xatmu bi ñaanal ñun ci ndigalu cierno muntaga tal mi fi tew bismillah assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ñittel mi cheikh muntaga tal neena ñu ngi nuyu cheikh muntaga tal mi kilifa jotaay bi wuro andre de papa tal ñu gën ko xamit ci alhaji papa tal ko wadi dum non neena li tax lolu nak modi wa inraka tanik dañ ko dippé mamam cheikh umar uni bamak cheikh umar moy way juram Cheikh Omar Cherno Muntaga woni bamu Cheikh Omar Cherno Muntaga moy wayjuram Cherno Muntaga Cherno Daha woni bamu Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Intel mi Cheikh Muntaga tal neena ñu ngi nuyu Cherno Muntaga tal mi kilifa jotaay bi wuro andre de papa tal ñu gën ko xamit ci alhaji papa tal ko wadi dum non neena li tax lolou nak modi wa inraka tanik dañ ko dippé mamam cheikh umar uni bamak cheikh umar moy wayjuram cheikh umar cherno muntaga uni bamu cheikh umar cherno muntaga moy wayjuram cherno muntaga cherno daha uni bamu kanam jaar ci mom wala jaarul ci mom yeb kanko ni kalif ma elaw ngul ko kalif ma idine moy sax kilifa ci dine ji moy sa kilifa ci yoon wi dum non
in ahabba aw ankara bu fekke ni borom nanguna wala mu lank moy sa kilifa nga bëgg nga bañ Allah waral neena yalla nak moy defé nañu ay ciërem non ce cher montaga arido kon nak bu fi cher no montaga tal rotse ci jotay bi o ari koy galle makoy almut makoy bib makoy bandira makoy musib mak ci kërëm la ñew ci njabotam la ñew ci talibem la ñew ci bir kërëm la ñew ci mbokam ci ay xaritam ci ay wëlërem la ñew ciogal muy dañ celmine cher mohammed lamine sall ginnaw loolu yit ñu ngi nuyu cher mohammed lamine sall dendangal minirabe mak ak mbollem rakam yi botu ci gannaawum yeb cher sayyid nouren ku ci melnu cher sayyid nour sene limi tan juma bu nit wagne rek da ngay fatte kon tawdima addi cher sayyid nour waye comme que tudna cher sayyid nour ambassadeur galle o woni aliul harajimi ambassadeur keur gi nak moy ali harazimi kankone ambassadeur gal cierno abdul sall moy ambassadeur keur cierno abdul sall ko wadi mi non wiite neena li tax mu wax lolou nak modi kala dental garangal do e worongo bepp mbolo wala ndajep diine bu xew ci rew mi wala xew ci gox bi tawde san koy diine bu fekke ni rek ndaje momu ndaje diine la ci cierno mohammed lamine sall arani ci cierno mohammed lamine sall teewul kanko ar mom cierno ali harazimi moy teew ko arana galle ofu mu ñew nak teewal njabot gi yeb ñu cel len jettabe len njuroobe ñu ngi len di nuyu di len sante di len ziyara di len nemmeku len juro kadi mucib men arbe do ko wayna jibi sire sall o jodi neena ñu ngi nuyu di sargal di tatagal sunu mak bi nga xamni mo tok fi di cierno jibi sall wu jodi ni do ko toran ko neena njabotu wa toro yep la fi togal garde hen du ku fi tew yek si fi emba arani hen fu ak ku tewul yek si fi yep wu jodali mama e jonde togal na la wutu na la ci jotay bi eren chelmina cierno jagno cierno jagno o jodi neena ñu ngi nuyu cierno jagno mi tok fi hay se tawi en kebani andude mon feew en ganda mon feew donte la sax jotu ño xamanté ak mom bu baax wala ñu dugënté ak mom bu baax kon alhali o kam holliri ko ned mawde e der jonde de waye teewinam ak toginam wonena ni nit ku mag la nit ku am cieur la ci jotaay bi nonen ndokki mu gëdal mak kon nak ñong koy wacce wacce wayam diko jox cieuram ba mat seuk ciagal de chalmin den kala ba Allah addu do gannaaw nak ba ñu nuyo mbollem ko xamni rot si nga ci jotaay bi eden do wono taniraabi cierno abdul sall fu no poti rewbe worbe fu neena ñongi ñaanal seti cierno abdul sall ci ni ñu tollu ñom ñep goor ak jigen ce bi ziyara o ndax ñaan bi ak ziyar bi ñuy def ce wadi bu amé kam be ngoni hore ñom ñoo nek ci bop ba il faut wonde non neena lu wara nek la nak ina teddan noye demgal cheikh mohammed lamine wala minirab mbe di juro babam ni tedd neena dana don dis lol nak ci cheikh mohammed lamine sall wala ay rakam ci wote ni damay ziar sama baye ku gong ina hani kon tedd deug la lu yella la lu rafet la waye lu dis la ci nit kono tanira be ngari mbi mbadat dum waye bi set yi ñewé dadi am xalat bobu ne dañ koy def ndax ñepp xam nañu la ca maam seta koy jël dum non eden ndono tanira be den cettat motax nak ñu ngi ñaanal set yi ñu ngi len di gëreum di len sante dum ne ko rew mabbe war mabbe fuf goor ci ñoom wala jigen ci ñoom ñepp ñu ngi len di ñaanal di len ndokkel ko re ina wadi etanira be goto waye nak amna ci set yi kenn ko xamni on neena koku alay sagu mo rewe indim faaw ma tuddu turam monta ñak ko waddum ndax lutax won kalda tawmi dum ko ciernam
ndax fuma ko fekk fune rek sama serigne la tierna alhadji demba ay seta ñu nan ko tierna alhadji demba ay seta farmat tierna jibinimbo nena fanmata tierno di taw ci tierno abdul moko jabote alhadji demba sumin kootin hande madina nena alhadji demba tay buñu ñibbi won tay madina ndiaj bi den mami murakkat kal taw murakkat ma gidal ma fuma ko fekk dama koy jox ciiram jox ko waccu wayam ba mat seuk sebi ko tierno ndax sama serigne la kam fu yalla wat maw nena ñom ñepp nak ñu ngi leen di ñaanal yalla na leen yalla won mak mu ngarden juuraade ono nena ki ñu ñew defal ko ziar bi def ñaan yi khalif men tierno men mawde men tierno abdul sal nena sunu kilifa di sunu wayjur di sunu mak di sunu njit di tierno abdul sal om haani juureed ku yallo la ci ñu nemme ko ci ñu ñaanal ko ñu ziar ko ce bi defti de mbi waman tazur azur kala juuri de juure ndax téré yi wax nañu képp ku manam ziaré ñu ziar ko ko filu sardi tan e jawabu sardi woni do néna filu shart rek mo fi nek ak jawabu shart ko batten do ko néna li ñuy def fi kanko wadi ni dum tierno sayyid nur mom tierno abdul sal defalon nako tierno sayyid nur o wadi ni dum alhadji mansour defal nako alhadji mansour o wadi ni dum khalifa ababakar defal nako khalifa ababakar o wadi ni dum tierno mahmoud barata mbour defal nako tierno mahmoud barata mbour e wat bi babina ben fu ak ñeneen ñu melni ñoñu e nguur ndam mak ci dundam bo tawno ni ngoni mawbe ñimu fekkon ñu fete ko mak nekkon ay kilifa ci kawam gor foru kindul gelal kenn ko ci nek joxon na la sa cieur bu mat seuk dum ne ce ngari do hande kon nak buñ fi ñewé tay ngar den ko yob de ba ñamaande ma daño ñew ci fay ko bor bi mu daan leple muy bor bu baax gelal gongangal neena benen walu wi tafsir alquran e demgal pular nena tafsir alquran ci lu lak pular manam firi alquran ci lak pular e do ngodo wuro fi ci dekk bi min dañani gandal ka adimbo hen amuñu xam xam ni jëm ju ko ci jitu ci tambali ko def o tawin do seram bi fekkon nañ fi ay serign nak kono tawan do firan no alquran waye fekku fi won ñu daan faram facc alquran kanko addi dum do nena mom jëm jojé moko fi sos moko fi tambali ha hal quran heewbe ba nak tukulor yu bari wala hal pular yu bari ngandi ko alquran firtata ñu xam li alquran di tekki ak lim wundu minen dumi ngoni almu don tok son hamin ngara do saha neena jamono yoy ñom ñogi nek ay ndonga yu ndaw ñu fi daan ñew lek lek ci tawi koor ko tawi min do neena bu len koor musana fek fi min ngara min kedo fikirgol map ñu ñew deglu ci li nga xamni moy faram facci bu mu daan faram facci alquran gelal gongangal neena benen cieur bi yit Allah wadi mbu imam ratib yalla defon nako mudi imam ratib diwano diwan bi juma odo nena juma ji nga xamni moy juma grand ties bi ci boris segi madoki kanku woni juma tatbi ji e kes moy ñettelu juma ci bir ties hande non nena tay nak ñu way taw juma ji kene mu melni nak bo xolé da ngay fekk ni juma yi bari nañu lol mi anda adad onu foti neena takuma limbi na ñaata la kon mbé andi kam bo tafsir mor njur o woni ni mara waye nak lima bir ba bir ma dal modi xamna ni juma yi tafsir njur bi moy numéro 1 yehi ha dañi duubi chaban di joy bi mu démé ba am juroom fukki at kër mam alhaji wadi juma keur mam alhaji sos juma yeyi ha wadi duubi nawgas e joy bi mu deme ba am ñaar fukki at ak juroom
garantiés wani juma garantiés bi nak ci lañu ko door yamirode cierne saidou nour ci ndigalu cierne saidou nour e maudi men alhaji mohammed lamine kan ak sunu mak sunu wayjur wowe di alhaji mohammed alamin kan jikna du men cierne xamé sal ak sunu wayjur wowu cierne xamé sal golle mabbe ni muj neena sen jeuf taruna sen jeuf rafetna kambe ngoni fondama o neena ñom ñoñe ñoo nekkon fondama mbax mi ak yiw wi cierna abdul neena cierna abdul nak ko almudu mabbe sen talibe la won ko biibe ko baadi sen dom la won sen jerbat la won on waktu nena jamono boba min ngala jom bindi kepdo mudu kanga manam amuñu won borom bindi kuko fare kaw ini wawi non taw miñira mak ngari tiagal mak wala bib mak wala wadira mak dañi alluji kono on waktu kanga woni mara nena meuna am nak ay domam wala ay setam wala njabotam yalla def ci ñom loola waye nak liko bir ba bir ko dal moy jamono bobu amul wen kenn kuko faré won kaw kadi kam il faut bi kawri bi ko kanko woni almagne ñom ñepp ñu manko waxtaan d'accord jubo ci mom moy nek imam ba ko kala mi ko wana be de hal na be tawa neena limuy wax li nak nekul luñu ko netali dedet fekke won na jamono bobu hay ñand o falaté ndé néna ba bis biñ koy fal sax féké nako mom mi cierna alhadji saidou nour noddi ko alhadji abdul aziz néna cierna alhadji saidou nour tal wo alhadji abdul aziz si ida wadno dille dille jaraani halde néna amon na yëngu yëngu jamono boba waye yëngu yoyu jarta tuddu jarta netali ko mujj ko tan futi halé la ca nek mbax lañu ca tan diko wax motax ñuy wax lola kam ci cierna abdul sal mom ñu tan cierna abdul sal woni numéro 1 mu nek numéro 1 nek imam ratib alhaji malik mbay ndewun dum he ñu toftale ci alhaji malik mbay mor fal nahwu neena ñu tek ca mor fal nahwu cierno ousmane sar bi tut mu khamsu salawat cierno ousmane sar ñu jox ko khamsu salawat moy juromi waxtu yi cierno wone juma he neena cierno abdul sal nek ci jumaaji haka allah haj balu sop sunu borom subhanahu wa ta'ala kona hay goto gu mu ganduda ene wa yuru dem e l'islam wonde o won ko bonni juma neena limuy nek ci juma yi ak dir bim ci nek lepp amul ben jëm amul ben borom xam xam amul ben domi soxna bu ko massa jam wala ma gis ci mom ben jam jam bo xamni dana ko jam ci walu diine ci walu te bangi islam ci walu l'islam bangi basri non ke sibi ba ma woni tan ngagnana du waye nak ci walu jëm nak jamono dafa doy war lele bu sa domou bay nekke dara rek xolu ki ñaan dab la wala nga am loko gisse kon kam l'islam ha timmi umba feewndu waye mom ci walam ci lepp lo xamni lu jëm ci walu l'islam la daf ko maté won ma sha Allah amul ben jam jam yo Allah yomb mo jeer yal nako yalla fay mbax fay ko yiw kamilaji di jangudon diido neena kamil yi nga xamni mom lañ fi jang nak karaf karfeji de walu araf yi kalima jini kalima yi aya jini aya yi fo yo allah wat mu geccu yurmande yal nako yalla def geeju yermande hem namba dum jotale ko ko mom hem na kala mbo wonduno jotale ko mbollem kumu nekkolon dundon ak mom hem bo yaadan no ak kumu don andal hem bo wallindiran no idi kumu don dimbalante ci walu diine ji e mbo mbo reseni e desen do mbo ak kumu dencal ak ko dencalon yeb almudu mbo jengini e mbo rokki wirde be ndokki fof talibe bu mu jangal wala bu mu yar ak ñoña ñu ñu may ñep
ko jibine hore mak e ko jibine nafo lu mu jabote ak luñ ko jabotel ak domi ruham yeb wour bene may ben ñi ci dund ak ñi jitu barzak ñep may bi be yalla jipine mo ñu yurmande ñi jitu barzak yalla na yalla wacc ci ñom yurmande enen wour bi be yalla heddu barke oy men ñun ñi nga xamni ño fi deseni yalla ñu yalla jotale ci barke bi almu be ka di yalla lernu berde mu mel lern hakillaaji mu ne bangi ganna neena talibe yit yalla na yalla leral suñuy xol leral suñuy deun yeb ci walu xam xam yalla ruk en rewde lawul yalla nañu yalla may ñu teggu ci yoonu njub lawul taw ko pewal la yoon wo xamni yoonu njub la net mo ngandura ñamtinteedo net ñamtinteedo nit ko xamni dañ lay roy foti ko fewd da nga wara njub da nga wara yiw sada halaka di kala gong boy waxit nga wax deug sabi tawi ahali ko wana gong ndax bo nekki njite waxo deug yimbe mbiyata cierno o hali nit ñi da nañu wax ni serigne bi de waxna ndew hen ñu top ci la nga lamu wax fekk nak lamu wax li du deug ngodi enem fo njangi al kalbu haram ñun ñepp jang nañu xam nañu ni wax lu dul deug dafa haram daganul ko dum buri harmud ko yimbe tar waye nak mu ngi gëna haram ci ñetti jëm buri harmud koy cierno bok na ci ñi mu gëna haram ci ñoom moy serigne buri harmud koy lam do haram na yit ci kilifa muy bour buri harmud koy jom jawut haram na yit ci ki nga xamni borom alal la sabi ko andan no net fende ko ndax li tax nit di ngagn ka adanno nedde ina fenako li dan waral nit di fen alla itini beedo yalla dindil nako ñi ñep cierno neena serigne bi jangi fawi hen yitere mum dafa jang tek ci beutem lamu jang alla wi yalla neena lana allahul kajibin alla hudi feno yalla reub na ñi nga xamni dañuy fen jaada ha fawi hen yitere mum neena serigne bu dem ba jang lolu tek ci beutam xam ko neena borom alal ji ka woni alla itini dum fenande li tax yalla teggil nako fen fenande ha du fuddi ha do worti fof neena fen fimu tambale ba fimu jexé yeb adante joom fen tank wasir danji hirande li waral borom di fen rek moy baña am lo yobbu keur ga wala lo rere sa dañi hirande hankati wa bo amé alal nak bamou ne gañi ba paré ala ko penata lo xamni man nga ci def rer amatu loy feni won si fini ni harme mu ko ka su fené fen ba aram na ci mom lam do bour bi adant net de fenti ko hulde li waral nit di fen lek lek moy ragal wala ronku di hirande wala manam mu rer teul den jeddi di fo Allah itini dum la neena ñaar yoy yep nak yalla teggil nako bour te beedo tata non ndax ñet ñi nak kale ma pen kep ku ci ñom ko xamni fen nga a fen nat yimbe fof da ngay fen lo ña top sa gannaaw yep nak fenade ma budi bond lolu motax nak ñom sen fen mo gëna graw mo gëna dangereux cierna ci feni neena serigne bu fené fenar al day fen loy talibem jom jawuti neena borom alal feni bu fené fenar arobe mum day fen lo ñey ñew ci mom lam de kadi kazaliko neena bourit bu fené day fen lo ay dagam ak ministrem dum no yalla rukken halde go kon nak yalla nañu yalla xirtal ci wax deug yalla rukken halde go yalla nañu yalla xirtal ci wax deug yalla rukken halde go yalla nañu yalla xirtal ci wax deug e wadde go ak jëf deug di do jiruuji non neena ziar yi nak ñuy amal hundi fona en hebe hen lepp nak des nako ci amé hundi fona hebe hen lu nek nak man nañ ko ci amé ay cierno muntaga o do wayri dum yiti neena cierno muntaga mi tok fi tay tew di kilifa ak jotay bi gej nañu tegante beut ñanden min choyindiri e jaltugol aduna hajja madina ta hajja madina so neena jamono ye senante won nañu ci genn adina soxna soso di hajja madina tal madina so kono non min bawa yitindir sabiyim waye
jotu ñoy nuyo ndax nit ñi dañu bari won jotu ñoy yegge ñun ñaar ay handi ziaru ummi ba Dakar wa Riyad waye tay ziar bi yekete nako Dakar mu ñoo bu fi bok ak ñun jotay ma safonté ak mom ci jul bi fo njimbo te julit yep yi gis nañ ko ina wadi non e jiabe Allah neena amna len ci jami Yalla yi nak e waliyabe Allah ak nit Yalla yi e khalifa bilawul tijani ak khalifa yi nga xamni ñoy khalifa yonu tijani bi sayji bo len gisse nga jakarlo ak ñom ajeyi bi tere mawnindi bi aynul ijlal manam nga xole len betu magal len ak ormal len Allahum tahaju Yalla day dadi fajj aajo yi fasasi Bakkar ke bu njugen da Allah mom tu Bakkar bo yere wonit Yalla daf koy dadi fomp fasasi e len jugno en keren kala ha hewi amon nañu luñu bëgg wax lu bare bare nak ko nak kaal den ko Yalla jamm waye nak liñ fi roxal ci kaddu dal ñu ngi ñaan Yalla Yalla nañ ko Yalla nangul dimbi cherm lamine sall yo tino yo beed tinad neena ñu ngi ñaax cherm mohammed lamine sall xam nañu sax mu ngi ci na dolle gor gorlu tabarakallah sabi almud ndax talibé ku wuti dane ci gor ni mbubbu bu wex tal lay sol sel lankar wala daharu fi hentan neena bo sole mbubbu mu wex nak bu ci da touro wala anker touru ca tan feñat rek day dadi feus ndax day dadi gak din bi kadi minira bi heddi bi almubben ñongi wax ñi nga xamni ñoy rak yi nga xamni ño top ci ñom di sunuy talibé suhabe tokhos be pop ak xalé yu ndaw yek ñep yobi tin nañu gor gorlu e der leedindi ci biir rew mi e der wurongo ci biir dekk bi woto be ndagne mbeddaaji di chance interdit buñu am ci mbeddi fenn fo xamni chance interdit la yobi tin nakati nañu gor gorlu boole ci woto net ya ha ina foti falee di imam ñu dem ba nit bañu war ko tan tab ko mu nek njit di nek imam wala ada foti wadé de chef de quartier wala ñu dem ba bëgg la def chef de quartier wala ada foti wadé de mawde leñul wala ñu man la def kilifa manam giir gi gëdal ngal mbanna da ada woni ciukulil manam jëf jo jëfon fekk yaangi nek ci manam bang koy jëf yaangi nek xalé darto yeesama jëf joji daali taxaw sa kanam yimbe be fo paw hen giti mu men ñin ñepp tek seen beut ci jëf joji fekk mu nekkon jëf ju ñaaw kadir ma ngal doon gëdal wonti elima manam jëf ju ñaaw bobu ñin ñi xagne la ko ngir nekk njit wala nekk imam dum non suka be kal dan mi kon nak lolu xale yi la koy yobanti ko wadi mbede hal de suka be lutax nak may wax ak xalé yi ziaro ko suka be njeed ziar bi xalé yi ñoko mom ene mawbe kay dem fo nodu wad gilad ñun mag ñi kay waron non ko def bu yag kon non Allah wadani du waye Yalla dogalul lolu non tawde Allah wadi dum cierna ahmad kon yi comme Yalla def na lolu nak man cierna ahmad suka be yombaten hakillaaj kon nak xalé yi nañ ci dolli baye xel bu baax yo mbaten hakillaaj nañ ci baye xel bu baax mbaten hakillaaj nañ ci bayyi xel bu baax ñu jinnu meen haal neena li rek la ci bëggona dolli la ci bëggona wax bandira bi assalamu alaykum wa rahmatullah kon mbokk yi ma ngi jéggelu jéggel na leen yalla ñu yalla bool jéggel assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh dem badu du may yemi roor neena kon nak ñu ngi def ñaan bi ci ndigelu kilifa yi adan digay dum do ko teddi ngal tan xam nga ni khatmu bi ñaan bi teranga la rek kono jango bi dum woni ke ñi ko fi meuna jang bari nañu lol kono odon bay jangu dum tawon ci mani he neena ñun ñi meun nañ ko jang fekk timuñ ci odon bay jangu dum tawon ci mani he meun nañ ko jang fekk timuñ ci min mami tim hen mi wadalone ka dum fut dum jangu neena man buma ci bëgg buma ko bëgge jang faaw ma tim ci ba pare sol ay lunette def tek ko ci
kon non tawdul nga di tuduma ngal rutaaki kon nak comme jox ngeen ma teranga ni teranga ken duko dello won jaaram yo al tidino jere ngeen jef yalna yalla teral len yalla wad won mawbe yalna yalla won len mak bismillah gondo do foyo jongu fati neena bismillah ñu ngi ñaan kenn ku ci nek na nga jang fatiha dum no ko rewbe worbe fof muy gor ak jigen nak e gonka di gida rewbe mbede hedra gida rewbe be njaaf neena ñu ngi jéggelu nak bëggona am luma dolil jigen ñi tuuti e dent men enen dent juulbe neena ci sunu ndaje ñun ndaje julit yi kal de kawru den fuñu dajé fune ci waktu ari bu waxtu joté worbe fo ummo njulo gor ñepp dañuy jog julli ji rewbe continuer yewtere neena jigen ñi daadi continuer wi seeni waxtaan ille kambe ko Allah fawé worbe koy bangi juldu fawaake e mabbe mel nu nak li Yalla faratal ci kaw gor ñi ci walu joxe farata yi ñom Yalla da ko galul seen kaw gongo deb jaaro duubi chapantati joy fewde lesine jogi ngantu neena jigen bu tollu ci fanweri atak jurom jëm kaw am na ngant fewd les jëm souf ben jogi ngant no ñoñu am nañu ngant kon bennu bi doon be kay waye ñi nga xamni nak seeni at wessu na fofu ben kay ngala ngant ñoñu kay amuñu ngant nak ci ben juul yobi tin bi juul de mu neena buñ goor ñi jogi di joxe ci seen farata ñomit nañu jog ñu joxe ci seeni farata te jëm def ci en bi neena borom teeri wax nanu sahanda net net deri do jamaahe wi Allahu akbar sa bi nga xamni nit taxaw na ci jakk ji ne Allahu akbar de net wonno fu nanda Allahu akbar fu nit monona nek nak deg kaddu gogu jibdi Allahu akbar tawde ala ngantu donte amo ngant joginda fu docc lepp lo japon lepp lo yore won tegal fi souf feway Allahu akbar nga djublu ci walu yalla nak sa gayni bamta neena bo jeexale na nga tambali enkibiru khabar djul neena dab nañu fi ci bir jotaay bi ben xibar ender kamil cierna abdul ha ci bir kamil yi nga xamni mom lañ doon jang diko jeglal cierna abdul ak ñimu fiqalon ak ñimu andalon ñep badi ke ne sankite fututo jerbatam mu ngi wagne ku legi ci fute fele ini we cierna idris set mu ngi tuddu cierna idris set seen jang joon duawo neena buñuy jang legi khatmu bi insha allah ngani den ba hen ñu yene walé ko ci bir yo allah yu ya fond yalna yalla yeurum ko ti jéggal ko allah harnu ba aljanna yalna ko yalla xaré aljanna rew be mbiyab yobi tinne diine kon nak jigen ñi ñu ngi len di ñaax na ngeen gor gorlu ci walu diine ji sabi ko mojji ko fo kam mojji ne ko mojji ko ndax lu jak lepp lu bax lepp lu jak yene ko jagal non tawri ko mojji ko foko onon mojji ni ndax lepp fekkonte ni kon lepp lu jak yene ko jagal badde hen diine o da ngeen ci boole diine ji nak badde hen diine da ngeen ci boole diine ji nak assalamu alaykum wa assalamu alaykum wa rahmatullah ayo bismillah ñu def fatiha ñet fatiha ñet qul wallahu ahad ben bu ci nek andak bismillahir rahmanir rahim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله الله اكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد لا اله الا الله الله اكبر ولله الحمد
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ومن أخينا في الله شيخنا أبو الوسط ختم القرآن وإدريس شيخ وجميع أموات المؤمنين والمؤمنات اللهم أوصل ثواب ذلك إليهم اللهم فاجعل نور يسعى بين يديهم اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلاناه إلى روح الشهيد إلى روح والدنا شيخنا حميد صل وإلى روح والدنا شيخنا إبراهيم صل وإلى روح أخينا في الله شيخنا أحمد تجاني صل وشيخنا محمود صل ومريم صل وجميع أموات المؤمنين والمؤمنات وإلى روح والدتنا كنب السلسي وإلى أرواح جميع أموات المؤمنين والمؤمنات غفرنا الله علينا وعليه وعلى عباد الله الصالحين اللهم ربنا تقبل منا ومنهم ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تأليف كلمتنا موديها أو تغييرها لسنا أو تبديلنا أو تأخيرنا أو زيادتنا أو نقصان أو تأويلنا على غير ما أنزلته أو ريب أو سكن أو تأجيل عند التلاوة أو كسر أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تسديد أو همزة أو جزم أو إيراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل إلهان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا يا مولانا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قراهم أدن حقهم على داية والقلب واللسان وهب لنا ولهم به الخير والسعادة والبسارة واللمان ولا تكتم لنا ولهم بالسر والسقار والدلالة والدغيان ونبهنا ونبههم قبل المنايا النوم الغفلة والكسلان أمنا وأمنهم من عذاب القبر ومن سؤال المنكر والنكر ومن أكل الديدان وبين وجوهنا ووجوههم يوم الباس وأتق رقابنا ورقابهم من النيران ويمن كتابنا وكتابهم ويسر حسابنا وحسابهم وثبت أقدامنا على الصراط واسقنا في وسط الجنان وارزقنا وارزقهم جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وارزقنا وارزقهم جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا وأكرم بلقائك يا دنيان أستجب دعانا ودعاء بحق التوريد والإنجيل والزبور والفرقان آدنا وآدهم جميع ما سألناك به في السر والإيلان وزدنا وزدهم من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب السر والبرهان برحمتك يا رحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخيئة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم أجل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة سفيا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن
وعافنا بإناية القرآن ونجينا ونجيهم من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة وأدخلهم الجنة بصفاءة القرآن وارفع درجاتنا ودرجاتهم بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا وسيئاتهم بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان اللهم أرزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة بكل كلمة كرامة بكل آية سعادة بكل سورة سلامة بكل جزء جزاء اللهم أرزقنا بالألف ألفة بالباء بركة وبالتاء توبة بالساء ثوابة بالجيم جمالة وبالهاء حكمة وبالخاء خلانة وبالدال دنوة وبالزال زكاء وبالراء رحمة وبالزال زلفة وبالسين سناء وبالسين شفاء وبالساد صدقاء وبالدال دياء وبالدال دهرة وبالزال زفراء وبالعين علماء وبالغين غناء وبالفاء فلاحة وبالكاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفة وبالميم موئزة وبالنون نورا وبالواو وصلا وبالهاء هدايه وباللام لقاء وبالياء يسرا اللهم يسر لنا جميع امورنا في الدارين اللهم يسر لنا جميع امورنا في الدارين ويسر جميع امور اولادنا واولاد اولادنا وتلاميذنا وتلاميذ تلاميذنا وجميع المؤمنين والمؤمنات وصلى الله على سيدنا محمد واله الطاهرين اجمعين اللهم بلغ ثواب ما قراناه ونور ما تلاوناه الى روح سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام والى ارواح اصحابه رضي الله عنهم اجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح جميع آبائنا وآبائهم وأمهاتنا وأمهاتهن وإخواننا وإخوانهم وأصدقائنا وأصدقائهم وأساتيذنا وأساتيذهم ومشايخنا ومشايخهم خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله يؤمنه والأموات وإلى أرواح جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات وإلى روح والدنا شيرنا عبد السلام وإلى روح أخينا في الله إدريس وإلى روح والدنا شيرنا حميس وشيرنا إبراهيم سل وشيرنا أحمد تجاني سل وشيرنا محمود سل ومريم حميس سل وجميع أموات المؤمنين والمؤمنات ووالدتنا كم بأسلسي وجميع المؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أوصل ثواب ذلك إليهم اللهم فاجعل نورا يسعى بين يديهم اللهم أجر رحيق المكتوم سرابهم فرحهم الراحمين برحمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العزيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب آمين يا رب العالمين نانا ديمب واخون نانيو ديمب سي زاوية بي جولين ييب لا نيو نيانال يالا ñu ñu fi tuddul ñepp yéene nañ leen ci biir ñaan yi mu ñoo tuddando ñin ñepp neena cierna abdul sall amna ñum fi nekkandolon neena ñom ñum fi nekkandolon ño bokk nday ak bay lepp lu mu amone ci mbax ak yiw ñoko amandok mom ñoko wutando neena ñaan bi ñom ñepp ñoko bokk yalla neena ci alquran wa minhum man qasasna wa minhum man lam naqsus neena ñu lol lepp wañiwul seeni martaba ñom mané bokku na ci alhaji umar demba gay alhaji bokar mbake demba ngom alhaji demba fay usman ngom ak mbollem ño xamni wañiwuñ len tuddu ñu len ñim fi nekkandolon
bamu taxawal lim fi taxawal bamu man fi limu man neena ñom ñep ño bok ñaan bi motax buñu ñaanal Cheikh Abdul Sall bamu bek bamu contane faaw ñu daadi ci la xale ñoño neena ñom ñep na ci lañu bok ñu ak ñun ñep ñu fi ne ñu ngi leen di jaajeufal di gëreem di sante Cheikh Souleyman dem néna lepp luñu amone ndort ak yaakar ci ñaan bi motale nako néna ñaan nak bokku na ci néna ñaan biñu doon def bokku na ci légui ñu indi xéewal yi ñu xéewlu néna lolu ci sarax si la bok néna aji dem ji dañ koy saraxal néna secret sarax ci sarax rek la nek néna mbotu ñaan nak ci ñaan rek la nek néna tekki wul ne sarax si mo gën ñaan bi tekki wul ne ñaan bi mo gën sarax si néna ben bu ci nek nak amna mbot amna lu muy liggey néna cin amna lu muy jariñ ci kër fekk gënn du ko fa jariñ ci kër waye gënn yit amna lu muy jariñ ci kër fekk cin munu ko jariñ ci kër néna ñaan nak kenn ku nek xamna da fay and ak sarax kon nak ñu ngi ñaan mbolo mi fi tew yep nañu tok xaar ñu ngi ñaan yalla bepp tibbu bu ci borom lek wala nga naan ci ndox mi ñu am nañu yaakar ci yalla yalla dana faj aajo yi dana faj jangoro yi kon nak ñu jox suñu serigne suñu kilifa Cherno Muntaga Tall mu joxe ñaan bismillah war hay war ya neena ñu ngi dat ak dalal ñepp nak Amin. Barakallahu